الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان واختفى آثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki julidi ngi delu ci wat tay fi ci minbar alquran ñu leen ko jaglel ci wéru koor gi di ci gëna waxtane rek lenn ci lo xamantene bi mo aju ci wéru koor te buñ waxé nak wéru koor waxtaan ci li nga xamantene bi moy alquran ci nga xamantene bi moy suñu lepp ci la suñu mbir nek inna anzalna ilayka dhikra litubayyana ma nuzila ilayhim lool lepp mom ci wéru koor bi la wacc ndax inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatil qadr khayrun min alf shahr tanazzalu al malaa'ikatu war ruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amr salaamun hiya tamatul fajr. Kon yalla waxna ci alquran ne ci laylatil qadr la wacc alquran. Borom xam xam yi wax ne dañ ko wacc ci lawhul mahfuz lepp ben yon ci guddu leelul xadar. Legi nak bis bu set nak ñu wacce la tollo ak la nga xamanteni bi mo xew ci bis ba ci li borom xam wax ne xam nga lu am xam xam ñu asbabu nuzul moy li waral wacce alquran ta dara dara xew alquran wacce wala ñu rajoon sallallahu alayhi wasallam alquran wacce lool lepp kon muy am solo go xanti bi te itam ci wéru koor woowu ci lañ daan ñëwaate di gaaral jibril ñëw di gaaralaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam alquran ci ak tàmbalee ba fa mu yam. Kon loolu ci lañ daan def muraajaa bi loolu lépp muy lu am solo loo xamante ne bii muy wéeru koor woo xamante bii di wéeru yiw di wéeru barke. Yàlla wax na ci alquran ne yaa ayuha alladina aamano kutiba aleykum asiyaamu kama kutiba aladina min qablikum laalakum tattaxuun. Ay farataal nañ leen ci yéen woor comme ni ñu ko farataale ca ñi leen jiitu woon laalakum tattaxuun, ndax tattaxuun da ngeen moytu li nga xamante bi mooy moy yi nga xamante ne maanaam dina bari te loola weeru koor bokk ci li nga xamante ne bi dina ko maanaam fekk ndax maanaam dina damm li nga xamante ne bi mooy appétit bi nit ki war a mën a am ba mu xiir ko ci yoo xamante ne bi xëy na du doon la gën. Moo xam bu ñuy waxee nag appétit du appétit ci lekk rek, waaye nag mboolem xeeti moy yu bari am na ci yoo xamante ne bi maanaam mën nañ ko tudde ak li nga xamante bi mooy appétit. Kon loolu di am mu ne yàlla wax ne ci suratul baqara ci aya 183 yaa ayuha alladina aamano kutiba aleykum asiyaamu kama kutiba aladina min qablikum laalakum tattaquun ayaaman maadudaat fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin oxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taaamu miskin fa man tatawaa xayram fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Loolu doon loo xamante ne bi tam buñ ko seetee ba settantal ko mooy ayaaman maadudaat mooy kenn ku ne xam na ne weeru koor maanaam bariwul ndax bu at mi nekkee fukki weer ak ñaar benn weer képp boo xamante bi mën naa doon sax fan weer wala ñaar ko juróom-ñeent loolu moo ca doon weeru koor. Léegi nag kon te ñëpp xam ne ci diggante Chaaban ak Chawal la nekk, moo tax yàlla wax ne ayaaman maadudaat fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin oxar. Yàlla tam defal na ci nit mu am ci ay jàppandal yoo xamante ne bii bu fekkente ne dafa wéradi wala mu nekk ci ab tukki yàlla may na ko, moo tax mu ne fa iddatun min ayaamin oxar mu bàyyi ko maanaam bañ koo def bañ koo woor bu koor gi jàllee nag léegi ba mu gàllankoor ba ko daloon ci tukki bi ak ci wopp ji
gi ndax la yukallifullahu nafsan illa wusaha fattaqullaha mastata'tum xam nga lolu yalla neen tegul kenn lu meunut neen dem na ngeen top yalla kem seen kant lay katan waye nak wa ala lasina yutiqunuhu ñi nga xamanteni bi xeyna man nañ ko waye buñ ko defé tam manam ak problème ak ak jafeñ jafeñ la leen mëna andil non ñoñu nak fi di ta'aw miskin fa man ta'aw khairan fa wa khairul lolu moy lan moy kep ko xamanteni bi xeyna manam ci gattal rek ndax liñu wax lepp dañ koy wax ci lo xamanteni xeyna ñam ñor bañ bëkké xoot buñ laajé ña nga xamanteni bi ño xam dinañ leen ci xootal wax leen wuté ci nek ak yépp waye ñun rek dañuy wax rek li nga xamanteni bi xeyna gis nañ ko défé né mo gëna am esprit islam bi nga xamanteni bi ci loolu ñuy top la gëna yomb waye nak top lañ gëna yaakar né ci buñ ko téggé ci yoon tek ko ci ay lay tek ko ci liñu wax adilla manam xeyna loola buñ ko tégon ci balance mom moy gëna diis yenen wax ya loola motax amna yo xamanteni ñu ko wax waye amna yo xamanteni bi dañ ko bayyi kon képp ko xamanteni mom loolu dal na la am nga ngant yoyu loolu man nga ko bayyi légui nak mu dess ni nga xamanteni bi dañu wax ne ndax ngant yoyu ñu wax ndax dafa doon ngant yo xamanteni manam dañ mom bu fekkenteene xeyna ya nga ci tukki wop mom ken waxuko ñaare bari na wop yo xamanteni bi xalaatu su ko bolé wor bari na amna wop yo xamanteni ku gor gor man ko bolé wor waye nak ndax ku wop rek luñu mëna tuddi wop da nga wara dok ku tukki tam luñu wara dugg tukki ndax tam ndax da nga wara manam bayyi koor ga ci bam ba nga xamanteene manam jall na nga do ko fay ndax ñent imam yi muy imam Abu Hanifa imam Malik imam Shafi imam Ahmad manam ak ñu bari ci sahaba yi ak tabi'in yi wax mom liñ wax moy ndax wor ci ci tukki ja'isun sahihun munakhilun wa idha sama wa khafi siyami wa ajsahu dhahaba al-aima al-arba'a wa jama'a sahaba wa tabi'in ila anna as-sawma fi safari ja'izun sahihun munakhidun nenañ bo tukke ndax dafa am liñuy wax zahiri ak ñeneen ño xane nenañ mom comme loolu wax nañ ko rek ci li feñ ci baat yi lañuy japp kenn wërta wor yegg nañ sax ne bo woré ci tukki mom kon sa wor sax dogul waye nak ci li gën moy bi ci ñëk moy idha kana sawmu wal fitr sawa بمعنى أن الصوم لا يؤثر عليه ففي هذه الحالة يكون الصوم أفضل للأدلة التالية بفكر أنت نبي نقدر فتوكي وينك خينا مور أو بني مور نيا مدخ خينا مم دشوا جا بيجا أم بني متيت ولا بن جفن ولا بس بدو كود بمل نكو فل أم نفوا خمن تبا وراء for example بوجو جي بين كجيم سو خي وار وير بس بمنا غنا كود ba man na dem sax ba man ñaari fa waye contraire ba bo woré tam fo xamanteni soow nga joge jëm penku koor gi man na gatt ba jéggi dayo waye nak ñu né amna ñi wax nek né manam ci ka bu ñëk bi idha kana sawmul fitr sawa bi maana anna sawm la yusru alay fa bi hadhihi al-hala yakunu sawm afdal né nak bu fekkenti bi xeyna danaka amul ben changement bu ci nek parce que fi nga joge difa dem xeyna tukki bi liñ mëna tuddé tukki la waye nak yagul su boba nenañ wor mo gën ndax an abi darda radhiyallahu anhu khala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shahr ramadan fi harrin shadid hatta idha kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'si min shiddat al-har wa ma fina sa'imun illa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa abdullah ibn rawaha nena amna bis ñu genn ki nga xam mo abi darda di sahabi bo wax na nek bis génn nañ jëm ci xare mok yenen sallallahu alayhi wasallam wala génn nañ ana yenen sallallahu alayhi wasallam ci wéru koor fi harin shadid in kana mena ba kenn ku ne di jël say loxo diko muuro ngir jant bu tar ak naaj bu tar wa ma fina sa'im ila rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa abdana neena boba yenen sallallahu alayhi wasallam kep ak abdullah ibn rawaha ñom ñoo woron hadith bobu mi ngi ci rawahu bukhari mi ngi nek 1945 wa muslim mi ngi nek 11122 ci hadisi kon neena manam koku moy lay wu ñëk wi ñi ne comme yenen sallallahu alayhi wasallam woron na kérok legi ñi ci dess mom woruñ kon ñoñu nenañ kon
ku ne ci tukki bu la nexé man bu fekké ne yow koor gi man nga ko war nga mëna wor ñaarelu lay bi ci ñi wax ne bu fekente ne bi tukki bi manam man nga ko bolé war nga wor ndax nenañ tam lolu mo gëna manam gaaw def sa waru gar ndax fay day yéxal té nak amna yenen ki adilla yo xamanteni bi yalla manam da ci tag ñi nga xamanteni bi dañuy gaaw def ba wulay ka lesen yusara fil khairat fastabiqul khairat ak yu mel nonu nga xamanteni bi da ci tag ñi lol ndax kon manam wor ci ramadan mo gën fay ko kon ñoña fekente bi ngant li ñu am ci tukki teewul mën nañu wor kon mën nañu wor ñettelu dalil bi nenañ te itam mo gëna yomb ci manam nit ki ndax manam bu nit ñi wor nga wor nok ñom mo gëna yomb nga nek bañu war bu nopi ngay tambali wat ñi wax ne tam man ki ku ne ci tukki te tukki gi wor la mëna yaxal ko bu ne nga wor neena tam manam ramadan mom mo gën ci ramadan wor ci wor koor ndax ci la waré kon ci li lepp woné na né kon manam li safiyé wax mom sax yegg na ci né sax mom wor mo gën soko mané manam ci ki nga xamanténé bi koor gogé man nako té itam du ko yakal dara ñaarélu xaj bi nak moy bu fekkénténé bi dok mo ëpp yermandé manam mo gëna woyef kon dinañ né kon manam dok mo gën ndax xeyna dina am ño xamantene bi tukki ba dina ci manam jankonté lo xamantene bi manam nenañ ñom nenañ dik sax day muju wor manam lolu dina nek makro ndax manam irtikabul mashaqqa ma wujudi rukhsa yash'uru bil udul an rukhsati llahi ta'ala nane comme yalla la ko jox rek moy ñeneen ñaari xaj bi ñom nenañ ganaw yalla la ko jox rek dang ko wara def mo xam metti na wala mettiwul bo joge rek légi li gën moy nga dok ñeene nañ bu fekkante bi dok bi yamale nga ko ak baña dok manam xeyna tukki bi manam amo ci problème kon man nga baña dok ñeene nak neenañ dok mom mo gën ak lu mëna xew ndax manam moy li nga xamantene bi moy li la yalla jox ci ay jappandal tam dang ci wara jël kon al hala salisa fi hala masalida khayr muhtamal fa hunak yakun sawm fi akhi haram bu fekente ne bi nak koor ga sax man nako ci andil problème ndax man na ca jankonté lo xamanté bi xeyna day jogé ci penku bi jëm ci sawu bi jëm amérique melne nga jogé fu melne arabie saoudite jëm fu melne ni amérique te jaaré ko yoonu afrique su boba koor gi dina don koor go xamanté bi ndax fo djub ba jant bi bëgg so rek nga jall danaka man nga koor ba waru jégué ñaari fan ku neena nak ci xala yu mel non nak mom dok mo gën danaka wor ko day haram ndax mbir mi dina metti way go xamanteni bi te yalla teggulo ndax ñooñu fiñ ko tegg moy dalil bi ma adil bi nga xamanteni muslim moko solo an jabir ibn abdullah radhiyallahu anhu ma anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja 'am al-fath ila makkah fi ramadan fa sama hatta balagha qura' al-ghamim fa sama an-nasu thumma da'a bi khadahin min ma'in فرفعه حتى نظر الناس إليه ثم شرب فخيل له بعد ذلك إن بعض الناس قد سام فقال أولئك العصاة وفي رواية فخيل له إن الناس قد شق عليهم الصيام وإنما ينزلون فيما فعلت فدعا بخدعين من ماء بعد العصر كن منك أديس 1114 فوصف من سام مع المسخ الشديد من العصاة لولو من جي شرح الممتع لشيخ محمد بن عزيمين rahim allah alim mi ngi nek ci xaju juroom benel bi ci xetu 355 kon lol motax dane ben bis ci hadis bi jabir solo te muslim netliko yandou sallallahu alayhi wasallam genn nañ ci amal fatha moy biñu jeme manam makka mom ci am ci at miñ ubbe makka ci wéru koor neena nit ñi wor ba jot barab buñ wax qur'an al-ghamim fa sama ndax comme ñen ñi neñ takusan la kon war nga xam doxu xey ku xey ba takusan jot la ngay wara dox ni muy wara sore mu ne yentu sallallahu alayhi wasallam dal di laaj ben kop ndox dal di naan legi bam naane nak manam ci lola niski ci manam mu gis
ne amna ño xamanteni bi teew dañu continuer wor yeen da na ne ñoña moy nañ ulay kalam sa amna fenen fuñu waxe nan laysal birru.